asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci cours yi tey lu ñu leen indil mooy ay expression yoo xam ne nii boo bëggee wax anglais mën nga si di ko wax yenn mots yi nga xam ne xamoon nuñ koy waxee mi ngi fii yëpp waaw duñ leen di waxee aywa bul fàtte nga abonné laal cloche de notification bi ñu dem I am over there I am over there I am over there I am over there loolu lu muy tekki maa ngi foofu comme ça nga ànd ak nit wala nga koy xaar fenn mu ne la foo nekk nga ne ko maa ngi foofu waaw I am over there I am over there maa ngi foofu maa ngi foofu I don't know what you I don't want to know I don't want to know I don't want to know bëgguma xam comme nit ki mu am ak problème ak kenn di la expliquer ngeen ko bëgguma xam bëgguma xam kaay ma xamal la ma ne bëgguma xam I don't want to know I don't want to know what you're talking about bëgguma xam looy wax beneen I don't know what you want I don't know what you want I don't know what you want loolu li muy tekki mooy xamuma loo bëgg waaw xamuma loo bëgg I don't know kese moom mooy xamuma what you want loo bëgg I don't know what you want I don't know what you want donc bu la neexee ci mi nga yokku I don't know what you want to say xamuma loo bëgg a wax I don't know what you want to say beneen example she doesn't know my name she doesn't know my name she doesn't know my name loolu lu muy tekki mooy xamul sama tur bu la neexee nga ne kii xamul sama tur wala nga ne xamul sama tur she doesn't know my name donc she ku jigéen lay remplacer maanaam ku fi nekkul she doesn't know my name donc kii xamul sama tur wala nga ne ko xamul sama tur waaw beneen I don't understand what you're talking about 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 maanaam xamuma looy wax waaw xamuma looy wax kon maa jum comprendre ma looy wax waaw understand moom mooy comprendre I don't understand what you're talking about comprendre ma looy wax waaw comprendre comme nit ki mi ngi wax nga ne ko comprendre ma looy wax I don't understand what you're talking about I don't understand what you're talking about fii forme contact lañ def beneen I want to know what happens I want to know what happened I want to know what happens I want to know what happens dama bëgg xam lu xew comme ça nga ñëw fekkee dara lu xew nga laajte ku ne di wax nga ne dama bëgg xam lu xew rek I want to know what happens I want to know what happened dama bëgg xam lu xew waaw wala lu xew laa bëgg xam I want to know what happened I want to know what happened They don't want to help me They don't want to help me They don't want to help me maanaam bëgguñ maa dimbale they bi ñu bari lay wax waaw bëgguñ maa dimbale donc bëgguñ maa dimbale they don't want to help me How did you recognize him maanaam noo ko xàmmeewee comme ça nit ki ñëw tese naa diw fa dëgg nga ne ko noo ko xàmmee how did you recognize him mu ne la I recognized him with his long hair maanaam karawam bu gudd bi laa ko xàmmeewee I recognized him with his long hair waaw maanaam karawam bu gudd bi laa ko xàmmeewee I recognized him with his long hair Have you ever seen a tiger? maanaam ndax mos ngaa gis tigre Have you ever seen a tiger? ndax mos ngaa gis tigre Have you ever seen donc ndax mos ngaa gis a tiger moom mooy tigre li ñuy wax ci français tigre Yes, I have once seen it in my life. Loolu li muy tekki mooy waaw benn yoon laa ko mës a gis ci sama dund
Yes, I have once seen it in my life. Waaw benn yoon laa ko mos a gis ci sama dund. Yes, I have once moom mooy benn waaw comme ni nga bokkut ak compte bi nag maanaam première fois lay signifier once. Beneen I hope that she will not come today. I hope that she will not come today. I hope that she will not come today. Maanaam yaakaar naa ni du ñëw tey yaakaar naa ni du ñëw tey. I hope that she will not come today. I hope that she will not come today. yaakaar naa ni du ñëw tey. I hope that she will not come today. Beneen I think they are waiting for us. I think they are waiting for us. I think they are waiting for us. Foog naa ne ñu ngi ñuy xaar wala ñun la ñuy xaar. Foog naa ne ñun la ñuy xaar wala foog naa ne ñu ngi ñuy xaar. I think they are waiting for us. I saw them going home. I saw them going home. I saw them going home. Maanaam gis naa leen ñi ñibbi. I saw them going home. Gis naa leen ñi ñibbi. I saw them going home. Going home moom mooy nga dem ñibbi waaw comme di ñibbi. Beneen there is no difference between them. There is no difference between them. There is no difference between them. Benn wute amul ci seen diggante. Between moom mooy diggante benn wute amul ci seen diggante. Par exemple kuy ñëw di jënd na la jox ma benn moo gën a baax nga ne ñaar yëpp a yem benn wute amul seen diggante. There is no difference between them. Do you know what I dreamt yesterday? Do you know what I dreamt yesterday? Do you know what I dreamt yesterday? Maanaam ndax xam nga lu ma gént démb. Do you know what I dreamt yesterday? Parce que dafa passé moo tax mu ne dreamt. Do you know what I dreamt yesterday? Donc li nañu wax passé la moo tax ñu def ko dreamt bu la neexee nga yokk ci tamit day. Why didn't you put your shoes on? Why didn't you put your shoes on? Why didn't you put your shoes on? Lu tax solo say dàll donc waaw why didn't you put your shoes on? Put on moom mooy sol comme sol yére wala sol dara. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Okay guys, di leen jaajëfal di leen fàttali rek képp koo xam ne ni abonné go mun nga abonné ci chaîne bi pour jàng anglais rek waaw jàng anglais bu gaaw bu yomb inshallah. Ayo guys, thank you and take care of yourself. See you in another class. Have a nice day.